wax ci man ma génn tontu la. dëgg la voilà te bu ma ci paree rek pare naa si wallahi. dëgg la dëgg la. mais tey dañoo bëriwul ak Modou Lo dañoo bëri ak Franc mu ñëw bëgg ma dugal ci ay détails yoo xamante ne man ànduma ci du ma ko nangu. vraiment waaw dëgg la de. moo tax ma teel ko freiné. dëgg la. du dëgg ñun Franc la ñu amal contrat Franc la ñuy. dëgg la dëgg la. léegi si ñun ñii ñëpp ku ñuy dem ci àll bi yëpp dem non turu Franc la ñuy dugal ci àll bi mais du turu Modou Lo parce que ñun bëriwuñu ak Modou Lo. dëgg la dëgg la. voilà noonu la demee. mais pour tey samay sorti yi ngay gis nii. waaw samay sorti yi may gis ñëpp bala may def interview dama lay naan bul ma laaj lii bul ma laaj lii. dëgg la. voilà man duma da ngay ñëw dëkk ma micro rek ma commencé di xotteeku di dem déedéet damay naan lii laa bëgg lii ngay def ak lii bu dul loolu nga yóbbu sa micro dem sa yoon. looloy dëgg. même man yenn saa yi damay génn def erreur mais tey damay woowaat journaliste bi ne ko non bul ko dugal dagal ma lii ak lii ak lii. te nit kese la. rectifier ko waaw dëgg la kay. looloy dëgg Pape loolu nag kenn du la si jëlee xam nga tey reporteru làmb yi man du ma sax journaliste Ibrahima ñoom jaxase rek moo leen ñor. xam nga El Hadj Diouf Modou Lo xam naa ko waa gis naa mu lay sànni xeer. léeg-léeg waxuma sànni xeer de waxuma sànni xeer tey man maa ngi Gàmbi. waaw. mais dafay wax ba dugg sama yaayu doom ak sama doom mais tey samay mbokku doom. waaw ak samay rak. mais dañ koo yóbbu ci yoon. dëgg la. dañ ko yóbbu cybercriminalité nii barki démb parce que tey dafa dugg ci loo xamante ne. waaw. non xale boobu noonu dafa am ay dafa njaboot génn làmb daal. dafa génn làmb tamit ñooñu tamit ñoom duñ ko ci seetaan. loolu moom rafetul. te man leer na ma lii dina ko regretté te li may ñaan yàlla ba yàlla indi ma Sénégal man nag fuñ ko convoqué du ma dem parce que loolu concerné wu ma sama doom dafa am ay ndijaay am yaay am baay am maama mu ngi foofu loolu la leen métti. dëgg la. voilà mais tamit. am nga man yooyu laa ñaawlu quoi maanaam nit mën ngeen wax si làmb rek mais hors làmb kenn waru si dugg. da ngay gis mbëri di signature sax di dugg si xoolal Baye Mandiaye ak adversaire am mu naan ko ki nga biiral ak yu kenn xamul xam nga yooyu booy dañoo war a am mental de fer quoi di wax si làmb vie privée nit nga koy teg na le parce que am na loo xam ne war na ñàkk quoi man déglu naa El Hadj Diouf waxee ci yow rafetut. non déglu ma non day ñëw sama place xam naa ko bu baax mais ni mu waxee rafetul loolu kenn du si ànd. xoolal wuy ma sëñ bi kii Ibrahima El Hadj Diouf day neexal làmb El Hadj Diouf day neexal làmb. dëgg la. wuy ma El Hadj Diouf day làmb day neexal làmb day animé. mais sama waay la nag mais parfois day génn gaam de. parfois day génn gaam nag. voilà léegi nag man tey bi mu ne affaire super bi ak yooyu noonu yaa ngi may gis nga. waaw. ma ne ko buuga bu taw ak yooyu noonu affaire yooyu noonu loolu dañuy neexal ñun ñëpp. dëgg la. du dëgg mais bu ci boole doomu jaambur. waaw. doomu jaambur boobu man kese maa ko jur. dëgg la. du dëgg. voilà noonu la demee dëgg la. man déglu naa ko suuru combat Petit Lo la woon quoi mais xam naa ne li mu wax ëpp na te bu fi ñëwoon dinaa ko ne li nga wax ëpp na. non man day ñëw sama place maa ngi marché 17. wuy ma da fii ñëw ak lépp lu mën a xew. wala man ak lépp lu mën a xew. man du ma gis parce que loolu concerné wu ma dafa concerné tey mbokk xale bi. du dëgg. dafa concerné mbokk xale bi ak nijaayu xale bi. ñoom la concerné ñoom lay ànd ak El Hadj Diouf mais man fi ma toog du ma fa jóge. dëgg la. du dëgg. voilà noonu la demee. non yow moom yow li nga daj ci làmb ci leneen loo ko dajoon yaakaar naa doon nga milliardaire te maanaam am nga jàmm quoi parce que yow comme ni nga koy waxee rek yow làmb la deseel mais yow deseloo làmb dara yow li nga sonn si làmb
lamb fayut la ko man sooy wax wallaahi damay seetaan say interview comme ni ma la ko waxee keroog di la yërëm parce que da ngaa sonn te peut-être la ngay sonn noonu maanaam sa dëkk la ko jaral ak say mbër mais maanaam yow li ngay sonn amoo ko ci li ngay sonn daal xam nga tayit booy sonn si dara di ci am dara voilà da nga ci am satisfaction mais yow li ngay sonn Pikine ak li ngay daj ci làmb di ko daj ci mbëru Pikine yi amoo ko maanaam amoo ko si daal maanaam da ngay def te yàlla rek tax kon nag yow mérité nga mérité nga voilà jërëjëf Guèye bu Sa Thiès waaw mu ngi noonu si commentaire yi dégg nga Pape waaw man dama yéegoon rek uniquement pour féliciter la waaw maa ngi lay bégee bu baax di la ñaanal jàmm bu baax di wax mbëru Pikine yëpp nañ la waaw nañ la gën a bilaay yow bu la parcelle amoon danañ la téye téeméeri junnee loxo billaahi bu la parcelle amoon wallaahi dañ lay defal fii monument téye la téeméeri junnee loxo mbër yi kenn warul si def sortir mbëru Pikine yëpp te tuddul sa tur Pape Sarr félicité la jaajëfal la wóor na yàlla nañ la gën a jox cër quoi parce que man dama leen di seetaan du seytaane du dara dëgg laay wax rek parce que man ak yow a yem man fu ma gis dëgg dama koy wax dama leen di seetaan parfois ñu génn sortir wala ñu am signature gërëm ñëpp mais man damay déglu sa tur du ma ko dégg quoi su boobaa man daf may métti parce que ñun ñu nekkul Pikine sax xam nañ la nga fay daj lu ne fàng kenn du ko jiix comme ñoom tamit nañ la gën a jox cër daal tey nit ñooy wax nii rek parcelle wuy ma tey parcelle Modou Lo nga foral man Touba Kane da daan jóge Touba Kane bi nekk Amérique waaw Touba Kane da doon jóge parcelle ñëw di ma seet man dama doon fanaan kër Moussa Dioum dëgg la oui man dama ñëw tey ñoom maîtrise ñoom topp takk ma ñoom denk ndam si yàlla si Mathieu Pereira ñoom sos dëgg la dégg nga suba teel Khadim Gadiaga bii tey di président équipe da daan fekk seeraas ma tegal ko yàpp palaat junni billaahi wal kitaabi man loolu laa xam ak ñoom kon dara warul ñaaw dëgg la oui yow moom sa xol a rafet maanaam mën nga wax nii rek mais ku la xam rek dina xam ne franchement sa xol dara nekku si te man gisaguma koo xam ne bippewu la nga dal ci kawam en général ñii wax ak yow ngay waxal comme ni nga ko waxee quoi ñi lay bippe ngay tontu mais comme ma toog rek gis déglu la nga dal si koo xam ne voilà defut la dara man gisaguma ko franchement parler déedéet wax dëgg yàlla kon voilà kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jaajëf kontaan nañu trop kàddu gi rafet na waaw ba beneen yoon ñoo far yow jaajëf waay ñoo far borom baax nga merci waay